fale ñu jàmbaar ci alquranu karim tàccu leen ñooñu waay mbokk yi tàccu leen leen bu baax a baax a baax a baax a baax macha allah soxna xam sa ñu ngi koy dalal bu baax te la wax ne bismillah marhaban biki mu ngo kontaan nañ bu baax sa teewaay waaye sa doomu ndey ñi nga àndal ñëpp xam nañ ne incha allah fiñ leen gis leen foofu noonu mbokk yi gis ngeen xale yi wóyal leen yaa Seyda mu ngo macha allah Seyda Seydatu Hafsa parce que seen yaay dafa yegsi xale yi dañoo kontaan parce que seen tante dafa yegsi xale yi dañoo sëñ bu Kunta mi nga xamante ni nii bi suñ classe bi xatee ñu wax ko moo ni ñëw leen tabax suñ kër beneen classe muy classe bii ni këram lañ ko tabax kon kooku tamit amuñu wo asalaamaaleykum wa rahmatullah amam tar ila sama jabha katif sudur amam mizan tar ila sama jabha katif sudur amam mizan tar rukon rafa rukon rafa rukon rafa takbir Maymuna takbir tahmid takbir tahlil tahmid adab a'udzu bismillah takbir
takbir, tahlil, tahmid. Dafati dëgg-dëgg yéen ay jàmbaar ne jël seen doom yi dugal ko ci daara ngir muy sàkka ji xam-xam ñee wax àndandoo yi jamono bi léegi ko fi jàngul dina rëccu di dox di ñeeta yaay boy yow mi demay ñaanal baay boy yow tam demay jàngal baay osoma wala baanan yaay Hadiza yaay Aisha wala yaa Sayda takbir, takbir, tahlil, tahmid. Takbir, tahlil. Pour ma race, merci para, merci para. Ñun gone yi dañoo wala xam lu ñu teg fa
suñu bët bëgg faa yegg ndax ku yegg day la gunge ku xam dañ la wax ku ñeme de dee daala ba te agago si mba àgg si mba moo yàkkamti yàkkamaanu ak gis sa bopp ndax soo yàkkamte ñàkk ñu mën ndax soo naanu ñàkk ñu naanu ndax soo gisee sa bopp ñàkk ñu am ñun gone yi dañoo war a xam li ñu bëgg def ko suñu bët bëgg faa yegg ndax ku yegg dana gunge ku xam dañ la wax ku ñeme la Sénégal, sa capitale est Dakar, son drapeau est de couleur vert comme la végétation, jaune comme la richesse de l'or, rouge comme le sang versé par nos ancêtres et une étoile verte au milieu du gens. Takbir, tahlil, tahmid. Ayo. bu ko defee rek mbokk yi li ci des nii moom mooy yaa Seyda lim ñu annoncé mooy xale yi dañoo fas yéene tari ñaar ginnaaw tari bi nag mbokk yi wax na sànq yaa Seyda ne am na ay surprise yu dul jeex bokk na ci surprise yi moom mooy sànq suñu yaay bi ñu bettee ñëwam séentu wuñ ko woon waaye mu jékki-jékki rek fël woon ñu ne alquran moo ma saf waaye soxna Fat Kiné bu ko defee soxna Fat Kiné ñoo ngi ak osé bi waaw fi mu ne ni man bu may wax damay korkoral waaye ñoom déedéet dañuy wax ba yëkkati loxo daal di jël bopp dëngal noonu la mu ngoog bu ko defee ci phase bi ñu jëm rek mooy phase seen tari waaye tamit képp ku war a tari ci maire yi maa ngi lay ñaan rek nga préparé te bu leen jooy te bu leen jooylu waaw bu ko defee xale yi moom macha allah taaru ngi baax a baax a baax a baax yéen xale yi tàccu leen seen bopp waay tàccu leen bu baax a baax macha allah mu ngoog bu ko defee yaa Seyda yi ma delloowaat leen micro yi ngeen ñëwal ma ci turu xale yi ñaar macha allah Aman
takbir. Jullit man mooy ki nga xam ne salima mocona al muslimuna jullit ne min lisaanihi si làmmiñam wa yadihi ak doxam wa taqwaalehi ñëpp si d'accord. Sayek si war waa ñam bi la ñaan subhanalladhi sakarana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunharibun. Lan mooy warwaay mooy oto fas bato avion witir ak lépp lu ñuy yeeg mu ñuy yóbbu. Cher papa, chère maman, honorables invités, nous les élèves des enfants, Mame Fatimata Diack, nous vous prions de vous donner notre participation à vos demandes de rester 15 minutes brûlent dans nos inutiles. La bonne comprend la tête, les cheveux, le front, les yeux, l'année, la bouche, syllabe soleil, la langue, les menton, les joues, les oreilles, le corps, wa kullu amin wa